waaw maa ngi lay nuyu di la fay di nuyu Sénégalais yëpp ku nekk sa tur ak sa sant. yow monsieur mën nañu xam lan nga. kan man apprenti la. Pikine Guédiawaye laay daw. dégg yow grève bi nga xam ne transporteur def nañ ko yow noo ko gisee. grève bi de instant yii nii moom ñun ñii xoolal gaa yaay nii kenn liggéeyul grève bi kay ñun moom de suñu intérêt quoi ndax booy nii fii nii booy kenn liggéeyul instant nii ku nekk ngi toog di xooli leneen mais Macky Sall dañoo war a jàppale quoi xam ne ñun ay jeunesse dan waaw mu jàppale ñu ñun amuñu lu dul rapide rek lan xam boo fi jëlee rapide da ñuy sonal rek da ñuy dimbali nga bàyyi ñu fi suñu rapide yi nga xam ne moom lañ dese te yàlla tax waaw ñun ñu liggéey ay liggéeykat lan danoo jógee dëkk ba ñëw fii di liggéey di daan suñu doole danoo sonn nag bilaa walaay da ngay génn fii sax fii ak Pikine sax da nga fi am ay jàpp yu metti sax da lay jàpp ba nga tas wax ñu ne la rapide moom pour ñu jàpp la dafa yomb benn guson rek mën na la see jàpp signal ak lépp da la siy jàpp moo tax rapide yi dafa metti dañu siy jàppale bilaa walaay man daal loolu laa lu wax Macky Sall nañu jàppale suñu oto yi bàyyil ñu ko fi ñu liggéey daan suñu doole. da ngay wax alkaati yi. kat alkaati yi instant ñoom seen liggéey lan ne rek ñoom Macky Sall la ñuy déglu rek lu mu leen wax loolu lay def moo tax Macky Sall la ñuy ñaan rek mu bàyyil ñu fi suñu oto yi te yàlla tax ñu daan suñu doole. waaw am leen jàmm rek. waaw jàmm si yéen. jërëjëf ñu ngi lay nuyu. maa lay sant. maa leen wax tey nga toog ci taxi bi. waaw defoo dara liggéeyoo. waaw lu waral loolu. non lu waral loolu. waaw dëkk bi xam nga dafa métti gaan lay xoolal man xam nga lu ma gën a métti client yi noo respecté wul apprenti yi apprenti day dugg sax di encaissé ñu naan ko bul ma laal loolu client yi joxuñu apprenti yi cër te apprenti yi danoo bàyyi ay nawle ñu ñoom seen parents léegi dañuy toog di accuser apprenti yi ay sàcc ak ay lépp te apprenti yi danoo bàyyi seen ndey ak seen baay liggéey rek a leen jóge dëkk ba indi leen fii client yi danoo respecté wul apprenti yi te apprenti yi moins ñoom it dañuy jox client yi cër wante client yi ñoom it nañ ñu delloo cër jooju ñun doon leen a respecté quoi léegi nag tey mu ngi nii tey dafa metti parce que lépp a seer mi gasoil mi lépp wante ñun danoo sonn ci liggéey bi quoi alkaati yi niñ jàpp ak montage waaw léegi nag ñun moom wax dëgg yàlla instant yi li gënulu ñu quoi gënulu sax client yi di dem te ku sañoon rek bu yeewoo di nga am oto bu lay yóbbu fu nga jëm léegi nag ñun ñëpp a ngi toog léegi gis nga sénégalais day xaar ba affaire bi metti ñu soog a samp nan defar affaire yi nii ak nii dañ ko war a defar avant mi ñëw mu rafet waaw. tey lan ngay wax alkaati yi nga xam ne ñoom ngeen am ak problème parce que ñoom ñoo en tout cas ngeen def li nga xam ne mooy grève. alkaati yi de seen liggéey lay def alkaati yi def seen liggéey rek liggéey lay def wante nag am na liggéey yoo xam ne da nga koy teg si yoon waaw. fii ñun ñëpp ku ci manqué pièce sax war a fourrière wala di def la ñu bindal la rosi nga dem fay waaw alkaati dañuy liggéey ñun rek ñu ñuy liggéey ñun ñu ngi nii dañuy agressé client yenn saa yi di laaj paas bu seer noonu la rek fii moom dëkk bi liggéey la rek noo aajo di am xaalis liggéey rek mu lawra rek liggéey ko noonu waaw. yow la nga mos a dund ci tali bi mu métti. man li ma dund lu métti bëri na client sàcc nañ ko fenn mu ñëw accusé ma dama jël yëfam loolu métti na ma lool. waaw loolu moom lu ma métti la ci télé bi. oui gis nga de waaw tolluwaay dëkk bi rek bëgg borom oto yi ñu delloo leen seen cër gën moom rek moo waral lii nii si kaw télé bi yaakaar naa ku am lu la métti moom faaw nga wane ko moo waral oto yi tey xëy taxaw benn oto nanguwul a daw. oui waaw taxawaay bi tamit liggéey bi métti na parce que alkaati yi si kaw télé bi tamit xaw na ñoo sonal oto yi li ñu métti si oto yi daal ba tax na oto yi taxaw nii bari na. buñ la ko waxee buñ la ko waxul mais alkaati yi daal bëgg nañ tamit ñu may ñu jàmm lool li ñu gën a sonal tamit ñoom si lañ bokk. oui man apprenti la maa ngi liggéeyee fii nii marché bees. lan nga dund loo xam ne sa diggante alkaati la wala sa diggante client la nekk. non chaque jour bëri na léeg-léeg ñu jànn ñu baat nga xaw a mer gis sa boobu tontu parce que tamit ni ñuy liggéeyee suñu xaalis ñu koy jël si kaw télé bi yomb na trop ba yenn clients yi sax it ñu ngi siy teg seen bët. yaakaar naa Sénégal moom instant ku nekk gis nga ne alkaati yi di liggéey si kaw tali bi ñaawlu nañ ko trop daal buñ soñoon tamit ñu xoolaat doxalin bi ndax ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. waaw salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man Ahmadou Fall laa tudd nekk apprenti super maa ngi nuyu monde entier di nuyu waa Sénégal di nuyu fa suñu kilifa diine yeeg kilifa aada yi. waaw yëg-yëg bi ma si am bëri na. ndaxte maanaam transport bi grève bi nga xamante ni maanaam ñu ngi ko amal tey mu jëm fii ba suba
yaakaar naa lu jaaru la waaw ndaxte maanaam boo gisee transport bi nii muy doxee nii maanaam dafa am faayit quoi faayit bi mooy oto yi mënuñuy fay seeni droit li demee ni que taxi car rapide kalando maanaam joxuñu leen seen àq ak seen yelleef daal waaw joxuñu leen seen àq ak seen yelleef. li ma waral grève bi li ko waral mooy maanaam comme li ma la wax noonu rek maanaam seen àq ak seen yelleef bi moo des waaw joxuñu ñu dëgg àq bi nga xamante ni moom lañ ñu war a jox daal waaw ndaxte buñ dee fay ay droit yaa ngi dégg am beneen système liggéey boo xamante ni mi ngi daw fii nii ñun ñëpp di si teg seen bët te fayu seen droit xam nga di ñu xaw a fay quoi ci yenn côté loolu moo waral ñuy grève. non arrangé wu ma waaye nag lii olof di wax naan ku amul yaay nàmp maam rek waaw lii neexul kenn quoi waaye nag maanaam bu ngeen gisee ñu def ko maam ñu dañoo sës wax dëgg yàlla waaw. ñàkkum oto bi daa metti ba nga xamante ni cag-cag yi koo ci wax mun la 3000 taxi kii nu mu tudd particulier yi koo ci wax mu naan la 5000 ñàkk oto bi metti na lool des fois da ngay dugg ci garage Colobane di njëkkante oto ñu tafu li nga yor sàcc li nga yor te leen dafa am ba des bu dee Macky Sall moo def li Macky Sall te ñoo dimbali ngir yàlla ak yonent may ñu jàmm Sénégal daa neexoon bay bëgg a dee waaye Macky Sall ba mu ñëwee ba léegi xamatuñ fu ñuy taxaw moom yàlla nañu yàlla may Ousmane Sonko man loolu laay ñaan wala Karim Wade loolu mooy sama wax. waaw man la Abdou dëkk fii marché Bes waaw ci daal maa ngi koy soog a dund nii fii nii dëgg yàlla mais nag état bi gaan war nañ jàppale gaay de dëgg yàlla parce que ak fu réew mu toll nii du borom oto yi kese ñun borom moto yi sax dañ koy teg ñun duñu ay cag dara ay moto particulier la jor mais souvent ñun da ngay gis journée bi dañuy lekk su ñun day mat 6000 francs te xam nga loolu du jaadu quoi koo xam ne tey benn commerçant ay yére lay jaay comprendre nga souvent nga ngay dàq yére ay taw ak taw 5 comprendre nga ñu ñëw lekk sa weccat xam nga loolu neexul tey du borom oto yi rek ñoo koy daj ñun ñoo leen gën a métti ñun borom moto yi moto la ñu yàlla mayagum nag quoi te loolu lañ jàpp mais daal dañ jàppale gars yi daal affaire yi tar na trop. tey situation bi am. moto yi di daw. ñëpp taxaw. situation boobu noonu tey yow ban jàngat nga ci am yow. non métti na parce que tey am na ñoo xam dañu am njaboot quoi war a xëy am luñ for comprendre nga tey loolu yàqal lañ leen ko. comprendre nga tey am na ñoo xamante ne tey ñoo war a xëy Dakar fii nii journée bi ñu amatul sax 5000 francs tey mënuñ jël course cag-cag 2000 wala 3000 day métti si ñoom kon tey am na ñu ko yëg du borom chauffeur rek ñoo ko yëg mais am nañu toog si kër yi yëg nañ ko quoi métti na trop wax dëgg yàlla mais nag état bi daal lañ jàppale gars yi waaw wërsëg moom yàlla moo ko yor mais nañ jàppale nit ñi ko waa xool waaw. lan ngay dénk borom moto yi wala lan ngay dénk borom oto yi ak emprunté surtout ñoom ñi nga xam ñu ngi tali bi ak policier yi. waaw ñun dañuy jànkonteel lu métti dégg li ma la wax xanaa nee naa ñun dañuy jànkonteel lu métti ñun ak ñoom ñii chauffeur yi nii borom moto yi mais nag souvent même sa këyit day mat sax ñu laaj la xaalis xam nga loolu kenn mënu see mucc état rek moo ko mën a faj ñun mënuñ ci dara état moo ko mën a faj sa këyit day mat sëkk laa la wax ñu laaj la xaalis te loolu neexul quoi da ngay am assurance am carte grise am permis yor kax si bor jox ko kax ñu lekk si yow wejet loolu neexul quoi waaw te ñun moom la ñuy laaj ñun borom moto yi assurance la ñuy laaj carte grise permis souvent nga yor benn permis lourd sax ñu ne permis mënul dawal moto bi pour man permis la quoi boo xasee ba yor permis moom même porte moto mën nga ko mën a dawal pour man mais da nga yor permis ñu naan ay lourd ak ay leseek ay bi 125 bi 500 lay daw xam nga loolu neexul quoi mais daal nag état bi jàpp daal na jàppale gars yi bu baax jaajëf. salaamaaleykum waaw maa ngi siyaar waaw maa ngi nuyu sénégalais yëpp di leen jox seen waati waaye man la Maysa Fall doon chauffeur super marché bu bees mais ñun oto yi dañ see nekk di liggéey xumoo di suturlawu alkaati yi nekk seen mission di liggéey tamit te ñoom sans ñoom réew mi di dox ndax ñoom ñooñu fi nekkal te ñun tamit ñoo leen fi nekkal ñoom ñooy sunu gardien dans la paix yor sunu kaaraange bu alkaati nekkul woon si dëkk bi kon dëkk bi daanaka daal day doy waar mais ñoom danoo jàppee nit oto yi su transport bi noo xam ne ñoom demee wu fi noonu ndax ñoom jàpp nañ ne lépp luñ teg nitu oto rek tegoon na ko te affaire yi dafa metti ba jéggi dayoo man mii rek am na benn affaire bu ma dal démb Géejawaay benn alkaati daf ma jàpp ay 9h 10h ma demaat ñëw ay 11h mu jàppaat ma même alkaati te 9h 10h bi ma jàppee dafa jël samay 1000 francs lekk samay 1000 francs
ma demaat ñëw mu jàppaat ma ne day lekkaat sama 1000 francs te su ma insisté mu bindal ma yaakaar nañ ne lépp lu ñu teg rek ñun mën nañ ko tegoo ndax amuñu fépp fuñ ko xeexee lu ñu teg rek ñun garaawut ndax amuñu fuñ ko xeexee mais nit boo dee teg benn affaire doomu aadama comme yow ngeen bokk réew mi muy liggéey yor ay waajur yor jabar yor doom nga yor jabar yor doom même boo xoolu si dara sax nga xool comme man kii kat am na lu ma war kii kat am na lu ko war nga koy xool comme sa rakk bu góor wala comme sa mag wala comme sa papa mais ñoom garaaw luñ jël rek teg ñu loolu dafa metti xuma war na ñoo sóoraale dawal ñu tuuti yërmande te xam ne tuuti ñun daa am lu ñu bàyyi kër ga am lu ñu bëgg mais di liggéey di leen ko jox. lan ngay dénk gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo saytu wàllu transport. gouvernement bi ak ñu saytu wàllu transport man bëgg naa ñu def oto bu amul pees ñu teg la loi dagal la rosi fourrière la génne la télé bi oto bu amul këyit mais oto bu am këyit ni la alkaati yi di doxee corrompu bu ëpp bi dafa ëpp lii amul dafay ñaawal sax réew yow Europe mën nga fa yor oto dawal 100 ans 4 dimanche mën nga bañ a yor permis sax di dawal te kenn du ko xam te ëwal boo deful infraction defoo soog kenn du la wax permis mais fii da ngay yor oto bu doon pees complet oto bu bees tàq foo tourné ñu la permis joxel 1000 francs ndax lan loolu man chaque jour dama koy wax alkaati bu monté circulation soo defee infraction daf la war a daggal rosi attestation nga dem police nga fay mais alkaati bu monté circulation jàpp la naan la ñëwal mu gaaw nga jox ko 1000 francs dem soo demaatee joxaat ko 1000 francs léegi réew mi kañ lay dox loolu du réew dafa war a dox si normal ay ordre yu normal ñi ko jiite teg ko si yoon mais police boo xoolee ñoo jiite réew mi dañ ko war a buñ ko tegul si yoon comme réew mi nu muy demee si yoon instant bi ñëpp ñu nekkan si oto yi ñu ngi bëgg a décourager ndax ñoom te loolu du yoon ñun Sénégal la ñoom yàlla mënagul def ñu génn dem fu nekk fii lañ dëkk ñu deman feneen sax bu ñu ñëwee fii la ñuy ñëw mais nañ ko rafetal ñu mën a am jàmm asalaamaaleykum maa ngi jégalu